asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaari fan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la bisub altine bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal aaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal aaxira aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne jigéen ñañu fase war nañoo am ab yóbbal bu jaadu di wareef ca ña ragal yàlla suratul baqara aaya 241 وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين sadaqallahul azim xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni ay soldaaram ñuy fitnaal nit ñi ku ëpp ci ñoom wàccuwaay fa moom saytaane mooy ki ëpp fitna ci nit ñi xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yab'athu shaytaanu saraayahu fa yaftinuuna annaasa fa a'zamuhum indahu manzila a'zamuhum fitna rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h33 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee 20h35 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h20 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin bi ma